أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخدمه ذوي الرضوان والتمكين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare kenn ku nekk ab nuyu akub ziyaar mu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox noo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe jot barakatu Cheikhul Xaddim di ziyaare mboolem bokki taalibe yi ci jataay bi di ci jiital njabootuk sëriñ bi di ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam barkeb sëriñ Touba di jëkkante ak waxtu wi di yëkkati suñu kàddu muy kàdduk fàttalante kàdduk laayante biir kàdduk soññante lépp rekk jëm ci topp mboorum sëriñ bi ndax yàlla nu mën a xam fu ñuy teg suñ tànk ngir topp googu yi ñuy topp mbooram suñ borom mën nu caa wërsëgale lu kawe suñu njort barakatu Cheikhul Xaddim muy lu am solo it loo xamante ni nii dees na ci jànge dees na ci fàttalikoo danañ ci soññoo yi itam daañu ci xamee it bu baax nun fan la ñuy teg suñ tànk ngir koo kii nuy topp di xeñtu mbooram nu mën a am lu wér ci moom loolu nag laaj na bu baax a baax gëstu ak dundam te settantal ko bu baax a baax ngir nu jële ci ay bind yoo xamante ni nii daanu amal njariñ mag nag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax sëriñ Abdul Xaadir dafa daan wax ni sëñ Tuubaa ñett koy wut waaye kenn koy am loolu nag war naa tax mu gën a fuglu bu baax a baax ne nit ku nite mooy wut sëriñ bi ak nit simple ak ab dof nee na nit ku nite mooy am sëñ Tuubaa waaye nit kese du ko am ab dof moom waxaale wuñ ndax dof day def ba def lu mët a def nit simple loo ko wax ci am xelam la koy natt su ko mënul la loolu kenn mënu ko nit ku nite nag day def la mu war a def la ca des yoonam bu ca nekk kon faaw ñu bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi it waxal boppam ni bi xaddiril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layali kemtalaayal sab coono ci nga am ay wàccuwaay yu sori ci sa borom daal ni ku bëgg ab cër faw nga fokk guddi yi taruumul majda wa tanaamu laylan xatta ataamta nafsaka fil muhaali yaa ngi bëgg teraanga te bëgg fanaanee nelaw Sëñ Tuubaa nee na bëgg nga lu la jomb lu mënta ne ngir nu bàyyi xel yooyu yëpp moo taxoon moom musul dañ di wax mag ña nga àndaloon ni leen na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel su ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd la bëgguloon a tëdd loolu nag ko bàyyi xel da nga xam ni àdduna ab noof lay dikk fi da nga xam bu baax a baax itam ni sëriñ bi deesu ko am ci ay pexe ndax na bahtukum ala kaddin bala lii xabla an ara ridan mu abada mu ni maa ngi leen di xamal ni maa ngi leen di yëgal ni coono bu réeréy laa daj door a am ngërëmal yàlla lii ma am loolu nag daf nuy soññ rek
ci nu gën a laxasaayu gën a yokk sunu yitte gën a yokk it sunu orma ci wut sëriñ bi te teg sunu tànk nag ci joxoñ bi mu ko joxoñ bi mu joxoñ te bañ a topp àdduna ak aw melokaanam. loolu moo tax bokk yi tànn te mu tukki géej gi nga xam ne ay coono la ba jeex tàkk waaye ay may yu rëy ci nekk waaye ay coono ko ëmb yu tar te metti. loolu bind yu am solo moo ci nekk dañ ko bokkee jàng te bàyyi ko xel. mu mel ni sëriñ bi bi mu ko tàmbalee ngisal lu yàgg la waaye bi ko suñ borom di dogal mooy ci ama jay sa si waxal na ko boppam wa asharal xidmata ama asasin wal xalbu admarahu wa asharal xidmata ama jay sa si wal xalbu admarahu ama asasin. bi mu fasee ci xolom ci ni daa war a génn liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu ci 1301 la waaye ne bi ko suñ borom di dogal ci 1313 la kon am na ab diggante boo xamante ni nii lu dul dem dema ko ko gënal waaye mënagut a dem nag ndax xamugut fu mu jëm. loolu lu mat a bàyyi xel la. kon dañuy gis ni ci jaayante bi mu defoon ci jàkkay Daarul Xuddus ji loolu mooy ubbi buntu li mu bëgg a def waaye fekk na sax tubaab yi teg ko bët di ko bàyyi xel maanaam ñemewuñ ko lool waaye taxut nag ñu ragal ko waaye ñaaw nañ njort ci moom ndax mbooloo mi ëngamloo fi moom te ñoom xamaguñ dëgg-dëggi mbooloo mi lu leen fi bàyyi. loolu taxoon na tubaab yi amuk jaaxle te commencé di ko rond di ko bàyyi xel rawatina nag bi nga xamante ne ni Lat Joor faatu na boobu tubaab yi gën nañ ko bàyyi xel ndax kàngam yi àndoon ak Lat Joor dañoo bàyyi àdduna jox seen bopp yàlla ànd ak Sëñ Tuubaa. loolu tubaab bi ni mu ko gisee moom daa jàpp ni ay noonam dañoo dem allié ji ak Sëñ Tuubaa ndax ñooñu ñoo doon yor xareb Lat Joor ndam lu Lat Joor musa am ci tubaab yi ñoom doon nañ ca dara waaye tubaab bi yëgul ni ñooñu kat dañoo wacc àdduna dem wuti yàlla waaye dafa jàpp rek ni ay noonam dañoo dem allié ji ak Sëñ Tuubaa. mu mel ni Birima Kodd nga xamante ni moo jëkk tuub ci ceddo yi moom booba Lat Joor a ngi fi waaye ginnaaw bi Amadou Ma Xureja nga xamante ni kenn la woon ci jàmbaar yi kàngam yi daroon Lat Joor, Abdou Abbas ñooñu nga xamante ni mosuñoo des gannaaw doon ñu bari ñoo xamante ni tubaab bi xamoon na leen bàyyi xel. loolu taxoon na tubaab bind ci ay rapport ni sama noon yi nga xamante ni ñoo ma gënoon a sonal dañu allié ji ak Sëñ Tuubaa. ba bi sëñ bi sañcee Tuubaa mbooloo mi dagg fenn fu nekk ay nit di fa jóge di ko fekk si ndax aw turam a ngi gën a siiw ay jëfam itam mu ngi gën di feeñ doomi soxna yi seen mbooloo yaa ngi wàññiku ceddo yi ñi leen daroon a ngi leen di bax loolu lépp daje ci jëmmam tax ñu di ko xool beneen bët. loolu mooy njëlbeenu ab diggaaleem ak tubaab yi. ñu gis ni ci le 27 juin 1889 daan tàmbali di ko bind ay lettre ak wut ay agents secrets yoo xam ne dañuy rond
jéem a xam mbiram daal dëgg-dëgg nu mu demee ndax gis nañ ni mboolem ñi leen sonaloon ci jamono nii lañ débuté woon muy woote diine dajale mbooloo wuti ngànnaay dal ci seen kaw rapport yooyu ñuy bind ak lettre yi mosul dëgg ba ci le 10 juillet 1895 nga xam ne lettre bu dem ba neen ñëw te lettre yi itam du agsi ndax ay noonu dox ci diggante bi te li ñuy informé tubaab bi bokkut ak ni sëñ bi mel bu ko defee tubaab bi day gën a umpale sëñ bi te it day gën a dëggal li mu foog ci moom ndax dañ ko ku dëgër bopp la faalewut kenn ku koy woy du la wuy si tax leetar yu ñëw du agsi loolu ab diggante la waaye yooyu yëpp rek dañuy xam ni la ko lal mooy mbirum baati na ko lal mooy jaayante ba mu jaayante woon ak sallallahu alayhi wa sallam ca jàkkay Daaru Xudoos bi ca fukki fan yi mujj ca weeru koor wa la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayaanan bayna xijaabin raqiq loolu la def nee na sama bët laa ko gisee du ay nelaw du jenneer waaye nee na lu mel ni ab rido moo dox sama diggante ak moom maa ngi koy gis di gis ahlu badrin ñi mu àndal waaye mënuma ko jox la te loolu lu mu yàgg ñaan la salli salaatan turini wacci wa ayyaana ñaan suñu borom kon na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam da nga ma won jëmmam ayyaana sama bët nga xam du doon nelaw du doon gént dara boobu yi muy gis sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xudoos yi yonent bi mi ngi ànd ak ahlu badri ñoo ñii nag bi leen sëñ bi xasee teg bët amatu jenn yitte nag benn yitte ju dul bokk ca lim boobee ànd ak sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma ni noonu war na noo roy ci sëñ Tuubaa yitte ju kawe ndax loolu mooy mission bi ko fi indi sëñ Tuubaa fekk na fi ay jullit yuy jàng Alxuraan di ko mokkal fekk na fi ñuy tabaxi jàkk di julli waxtu yu juróom di aj màkk waaye yitte ju kawe moom sëñ bi ko fi indi te loolu la jotoon ca ndigal la ko suñu borom joxoon ko rabbi asaabaka bil himma ndax ñooñi mu gis ba tax mu laxasaay ni ca la bëgg a bokk ñooñu day ñaari at ca gàddaay ga lañ joxe woon seen bakkan tuur seen deret ngir yëkkati baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulillah muy xaswatu badrin kubra sëñ bi mu leen di gis 1312 la junni at après ak ñetti téeméer ak fukk moom mu teg leen bëgg ba pare ni ca groupe bala bëgg a bokk loolu yitte ju kawe dëgg la soo doon laajte nit rek ñun la ca fajar la dem boo ne dama koy dabi ñi nga toogal dañ naa la dangaa dof koo xam ca fajar la dem nga dama koy dabi moom junni at ak ñetti téeméer ak fukk dox digganteem ak mbooloo moom mii mu laxasaa yu takk ndiggam ni mbooloo moom laa bëgg a dab yitte jooju war nañ koo jàng ci moom te diir bu néew la dox diir bu néew daal ni sahida allahu bi anni wahidun min ahli badrin maa nahaani jaahil yàlla seere na ne daf naa groupe ba maa ngi ci seen biir kenn laa ci ñoom diir bu néew loolu yitte jooju nañ ko war a jàng ci sëriñ bi ndax damay wax ni moom kat suñu diggante ak moom yàggul bi mu fi bàyyi ko ci kaw suuf ak léegi daaw la am téeméeri at te bokk yi gént gis ko yombut ci ñun gént gis ko gis gu wóor la wax yombut ci ñun waaw gént gis lu weex nag lu kaalawu kanam gu ñuul moom yomb na bari na ñu koy nettali waaye gént gis Sëñ Tuubaa moom yombut waaw ndax ñu koy gént di ko si ñëpp day kaalaw te xam nga sëñ bi dëkkewul woon kaalaw moom daana def boppam neen man Sëñ Tuubaa moom bu defoon boppam neen jaar suñu biir moom duñ ko xam photom bu bees bi door a génn kenn ci ñun mosu koo gént kon kay photo bi dañ koo tàmm gis ba buñ nelawee di ko jenneer waaye bari na ci loo xamante ni moom du gént waaw moo tax mu gën a jooyal suñu yitte suñu diggante ak sëriñ
nga gis ni itam ni bokk na ci li ko suñ borom mayoon mooy dëkk bii mu defee li'tikaaf bi di Touba xasida gëm ci bind Touba al-mahruusa la wax dëkk boo xam yàlla da ko aar ba noppi dara lu dul noonu ditu ko fi fekk lu niru fitna kon faaw mu génn dëkk bi looloo tax bañ waree mu takk ay bagaasam dem Mbàkke Baari ci Jolof nee naa loolu itam da nga ci xame fitu Sëñ Tuubaa ak jomom ak fitam koo gis mu musa gàddaay dañ koo toñal ci barab xañ ko jàmm mu dem wuti fu mu amee ji jàmm Sëñ Tuubaa bàyyi fi mu amee jàmm takk ndiggam dem ci dëkk boo xam ne ay nattu lay xaar loolu ci histoire humanité Sëñ Tuubaa rek nga cay jàng moom rek nga cay tudd doo ci tudd keneen loolu itam dana mën a ubbi bunt ci aw fitam ak njàmbaaram loolu itam dana ci am solo nga gis ni boobu yi ñu waree la dem Mbàkke Bari ci Jolof yóbbaale njabootam muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Fadal ndax booba moo leen tàmbalil njàngum alxuraan te fasul yéene mu dàkk yóbbaale itam lenn ci mbooloo mi bàyyi Tuuba sëñ Mbàkke Buso nga xam ni ku ñëw te war a jàll si sëñ Mbàkke dana la bàyyi nga jàll ku mu war a téye dana la téye nga toog dem goog yi mu dem Jolof nag andi na ak jàpp ndal ci tubaab bi mën a agsi ci moom ndax Sàmba Lawbe boobu mooy buur Jolof sëñ bi mi ngi ci territoire mu dem seeti ko nuy ji ko dalal ko ci suufu Jolof si mu nekk fekk itam maam Abdouloo dem fa moom it di ron ba xam sëñ bi ci lu mu ne magi Jolof yi itam sëñ Mamour Fall ñang ñoom doon ab mbooloo mu takk ñëw fa nga xam ni Sàmba Lawbe daa ñëw yendu fa jaar ci borom Daarul Muxti borom daaru dem ci sëñ bi ni ko Sàmba Lawbe day ñëw na fi sëñ bi ni ko lu doon di tànkam mu ni ko nee na daa ñëw rek di la nuyu si ak di la siyaare si ak di la ndokkeel si ci suufu Jolof si nga nekk mu ni ko nekkoon na tekki te ñëw nu waxtaan Sàmba tekki sëriñ bi teral boo demee ci kaset yi Cheikh Mouhamadul Fadal nettali na ko ci làmmiñu boppam te nee na boobu maa ngi taxaw Sàmba yenn fa ba ngoon mu gont bi Sàmba Lawbe di gont Sàmba buur buy jóg day ànd ak ay dagam ànd ak ay garde corps ànd ak ab armem bi muy gont ca ngoon magi Jolof yi ñëw fa ñoom it Sëñ Tuubaa di seen mbokkum aafe ñu ñëw siyaar si ko di ko dalal si itam doon mbooloo bu bari ma Abdouloo nag mbooloo moom yi nga xamante ni nii ñoo ànd ak Sàmba Lawbe te fekk moom biñ ñoomee Sàmba Lawbe dañ ko defoon mu doon secrétaire Sàmba jubóowuñ Sàmba dàq ko mu mere ko léegi nag Sàmba collaboration bi mu am ak Sëñ Tuubaa loolu ma bu faw mu yàq moo tax bi mu delloo ci gouverneur général la ko influencé ci ni ko mat naa nemmiku ji ndax man day dem naa fa fekk naa fa mbooloo mu bari moo xamante ni nii ñoo ak seeni arme te mooy mbooloo mi ànd ak Sàmba Lawbe bi muy ñëw ak xare si at sëñ bi te ca ngoon lañ gont mu ni ko ñoo ngay wax rek waaye man xawma lu ñuy wax lu mu doon waaw loola tubaab bi di ko bàyyee xel beneen bi ci des itam mooy dem gi maam Abdouloo dem ci fi ñuy defaree tampon yi buur yu yàqu yi te Sàmba Lawbe na fa mu dem yëkkati tampon bu mu yëkkati ni ko moom bii ñu ni ko diw mu tegaat ba yëkkati tampon Sàmba Lawbe ñu ni ko boobu Sàmba Lawbe ko moom këyit wu weex wu newoon ca kaw taabal ja maam Abdouloo dóor ca tampon ca suuf continuer di wax ak ñoom ba wax ja jeex mu jël këyit woo ci poosam génn naa
këyit woowee ca la bind gouverneur général xamal ko nag ni ko man Samba Law ak Ahmadou Bamba koy moom nga defar ci sa kaw lañ jëm waaw sa kaw lañ jëm ñoo ngi waaj te it dana wóote nag ak ka ko waxoon ba pare daw nun doon toog ko fekk si sa kaw lañ jëm loolu def tiitaange tubaab bi tax nag mu jël ay matuwaayam ci jëmm ji nan lay fexe nag ndax daa bëgg a daaneel seen ngóor nga xam ni bu doon jamono jii Sëñ Tuubaa dañuy wax ni ku bëgg a daaneel ngóor lañ koy toppee ndax neexut a wedd nag ndax tàmpo ma Abdulo tubaab bi laaj ko ni ko moom dégg naa ku bari doole la ku bari mbooloo est-ce que neex naa jàpp ma Abdulo xamal ko nag ni ko man de boo ma booleeg ay soldat mën naa ko indi mën naa ko indi ñu fekk mu aju ci njàmb rek Kajoor rek Jolof yëpp ñi fi nekk te nekkal fi boo muy tubaab bi muy communiquer ak ñoom di leen laaj ci mbirum sëñ bi ak di xool ban stratégie lay tël pour mën a jot ci moom nga xam ni convoqué nañ ko fi boo xam ne leetar ba ak siwut loolu tubaab bi wax na ko ko maa ngi lay woo mënuma am nga wuy si sëñ bi ni ko jotuma benn leetar bu jóge ci yow ca la yebale borom Daarul Muxti mu dem Ndar seeti gouverneur général ak li ko sëriñ bi wax ci moom bi mu ko gisee itam gëm na ni kii ci sëriñ bi la jóge ak Bariyaan Jaw moom la ko booleel nga xam ne maam Thierno boobu amul fanweeri at bi muy dem Ndar amul fanweeri at nga gis ni itam intelligence bi ne ci moom ak efficacité bi ak njàmbaar gi ak fit wi ndax lan Thierno sëriñ bee ko yàq damay wax ni yoonu murid bu ñu wane modèle Thierno lañu war a wane ndax sëñ bee ko yàq waaw ni mu mel noonu la sëñ bi bëgg ku ni mel sëñ bee ko tàmbali keneen ku mën di doon bi nga ñëw ci sëñ bi ak mag nga fa indaale am na lu mu dind ci yow am na lu mu ci bàyyi waaye Thierno moom ni mu mel sëñ bi la loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci kuy roy tey topp borom moo tax gis nañ ni mu dunde Thierno ni mu dunde ndax damay wax ni ndab li ñu taaj ba mag ñi tibb ci kenn ku ci nekk ba regg ba mel ni nga mel ci kanamu Thierno lañ ko taaj nu ca nit tibbe xam na ko te moom soppi ko wut ndax koo gis xam ne doxut ci ak may li ko sëñ bi yaroon rek ci fonk charia ak teg tànkam ci sunna ci la dund ba xëy génn àdduna loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax bind yu am solo la yoo xam dañ koy jàngatee ci yarinu sëñ bi ak taxawaay bi nga xamante ni loolu am na léegi tubaab bi stratégie mooy nan lay def ba jot ci sëriñ bi moo tax ma Abdulo ni ko léegi soo ma booleek ay soldat danaa ko indi loolu moo tax contingent yi nekkoon diggante Louga ak Kajoor ñu mobiliser leen ak ñenn ñu jóge Saint-Louis ñu war a jël ci sëñ bi dañ koo jël si biñ ñëwee ba jeewal fa lañu campé ma Abdulo moo wax tubaab bi ni ko léegi danga may booleeg benn espèce ndax boroomu njaboot la xëy ni jameet ci kawam ak arme bi ni mu toll loolu jékkut rafetut naa dem su fekkente ni nangu naa ànd ak man ñëw fa lilaay xam su fekkente ni nanguut a ñëw nag ñu xool beneen bunt bu ñuy jaar looloo tax sëñ Fallu nee na espèce boobu bii ma Abdulo àndaloon yére wolof la sol te dani loolu ci sama kanam maa ngi taxaw boo duggee ci internet bi nga wala nga def recherche da nga ca fekk nettali bii ma lay wax Cheikh Mouhamadul Fadal nettali ko ci làmmiñam alximis ca ngoon la fa ma Abdulo ñëw ak espèce biñ ñëwee itam ci maam Thierno lañ jaar moom lañ nuyu xamal ko ni ko sëriñ bi moom la ñuy jël si
maam Thierno moo dem ci sëñ bi ni ko ma Abdouloo ñëwati na, mooy kon daan na ñëw. sëñ bi ni ko lu dooni tànkam, mu ni ko nee na yow lañ koy jël si loo. sëñ bi ni ko kon waaj jot na, nañ ma defaral samay bagage. ci ngoonu alxames googee la sëñ bi tàmbalee waaj jëmale gaaw. ci ngoonu alxames googi sëñ bi di waaj, jërëjëf, sëñ bi di waaj dajale na mbooloo ñëpp nekkoon foofu ci Mbàkke Bari, wax ak ñoom ci liggéey bii nga xamante ne ni moom la bëgg a dem, waaye xamal na maa ngi dem maa ngi ñëw. waaw yow jox ndigal ñëpp ñu ànd ak Thierno, wax leen itam ni mu bëggee ñu àndee ni nga gis ni ci alxames jooj yi ci guddi itam sëñ bi wéet na ak njabootam muy biir këram wax ak ñoom. loolu itam lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax a baax, nga xam ni bi mu xëyee ci ajjuma ji la tàmbali nag di dajale li nga xamante ne ni moom lay yóbbu ci ay bagaasam. ci ajjuma jooj ci guddi itam la dugg ci biir néegam boobu yi nga xamante ne ni fa la waaja, fa la bind xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, muy xasida googu xamittu man yaasimuni min ad-darar. foofu ci biir néeg ba boo demee Mbàkke Bari danga ko fa fekk. nga gis ni itam ni la mu dénkoon borom Daarul Muxti ci njaboot gi mooy sama njaboot gi na nga leen yara ji Tuubaa su manee ne, su mënta nekk faneen fu yàlla dogal baax na. daat ni ko nag sama njaboot gi bu ñu fortaatu xam-xam, bu ñu fortaatu ay tool, bu ñu fortaatu soxna, bu nu buun, bu nu jagam, bu ñu saale. loolu la dénkoon borom Daaru Muxti. mu ni ko fortaatu xam-xam, Sëñ Tuubaa leeral ko ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ku xamul dara, boo baree téere yoo jàngit dégg nga leerut, moo tax mu ni ko bu ñu fortaatu xam-xam. mu ni ko fortaatu ay tool, mu ni ko mooy bay ci suuf su sàppi, loo doon jàmbaarit doo bari ay jàng. mu ni ko fortaatu soxna, mu ni ko fortaatu soxna boo doon wàlli yu itam am sarit dong ngay jur. soxna dañ koy tànn, waaw dañ koy tànn, boo bëggee doom ju baax da ngay tànn. moo tax mu ni ko boo doon wàlli yu itam am sarit ngay jur. wàlli yu bu fi tànn koo jot jël am sarit dong nga nañ fuy bàyyi. moo tax loolu itam bokk ci lim ko dénkoon. bu nu buun mooy bu ñu gëj a lekk ak ndawal, gëj a lekk ak ndawal day yàq jikko. bu nu saalay mooy bu ñu bàyyi seen bopp yi mu ni soluñ kenn xamut lu muy niru. bu ñu jagam itam mooy bàyyi saw yaram mu tilim nga sol yu xottiku. yooyu sëriñ bi waxoon na borom Daaru ni ko njaboot gi loolu bu mu leen dal. loolu itam dañ cee war a jànge ngir defar suñu jëmm, defar suñu jëmm, defar suñu taxawaay. nga xam ne sëriñ bi ca fajaru gaawu goobee la jóge Mbàkke Bari ci Jolof, ñu takkal ko mu wéet ak ñaari doomam yooyu yii. ndax boobee mu waree ca kaw fasoo te Cheikh Mouhamadul Fadel di nettali ni booba maag Sëñ Muusaa ñoo fa nekk ci gone, sëriñ bi jël loxoom yi teg ci seen bopp ya. booba ma nga yónniwaat Cerno ci biir kër ga. boo demee ca kaset ba sëñ Fallu nga naan Baay Cerno da doon daw, nee na ñu naan xool leen Baay Cerno mi ngi daw, ndax booba sëñ bee ko yónni am lu muy jëliwaat ci biir kër ga. ko dénk naa leen yàlla. sëñ Fallu nee na keroog foofa ca jataay ba Sëñ Tuubaa wan na leen ni maa ngi dem maa ngi ñëwaat. nee na foofa wan na leen fa jumaay Tuubaa ji nu muy mel bu noppee. kon kooku xamoon na ni mu ngi del siwaat. loolu taxawaay la bu am solo. sëriñ bi ñëw jeewal, ñëwee jeewal fa la yendu ay 14 heures la fa agsi, fa la mottulee cennal la fa la fanaan. nee na keroog ndoxum jàpp mi ñu yoroon daa jeex, am soxna pël su leen may mu ndox. sëñ bi laaj ko noo tudd, mu ni ko Njéeme Ba. sëñ bi sant yàlla daal ni ñii may songal day dañuy jëm ba mënuñu dara ci man. nga xam ni ca tur woowa rek moom xam na ci mbiram nu muy tëddee. ñu gis ni itam ni ca
jataayu yooye sëriñ bi xëy jaar Kokki continuer jëm Louga. Kokki bi mu fa jaaree waa Kokki dañoo génn nga xam ni tubaab yi seen fas yi ñu bëggoon a wëgg di ñaan waa Kokki ndox waa Kokki dañoo lànk ndax mere leen. waaye nee na booba boo gisee fetal yi tubaab yi day mel ni dugub ju toll ci focc maanaam seen fetal yi ñu yor ni maqdoom yi téenal ko day mel ni dugub ju focc nga xam ne àgg nañ ci tiire ci kaw ndax bëgg a xàll pour am fuñ jaar moo tax taxawuñ fa ñu continuer dem Louga fa lañ yenn fa la sëñ bi jullee tisbaar ca gaar ba boo demee fa mu jullee woon na nga fa mag ñëpp dagg ñëw fekk ci sëñ bi ci gaar bi ni dañuy ànd ak moom du leen fi bàyyi tubaab bi nangul leen ko waaye nag wago bi sëñ bi dugg moom du ngeen ci dugg léegi na ngeen di dugg ci wago yi ci gannaaw ñoom ñu salloo ci wago yi ba fees tubaab bi mu àggee ci départ daal lonk ci wago yi gaa yi dugg départ ak wenn wago yi sëñ bi yow dem nga xam ni wax nañ ni benn pël moo leen yërndul ci fenêtre wago bi laaj leen lu ngeen fiy def ñu ne ko suñ sëriñ lañ àndal mun leen seen sëriñ ba dem bu yàgg ngeen naan suñ sëriñ lañu àndal nga xam ni nax yooyu la leen tubaab bi nax sëriñ bi dem Ndar bi muy àgg Ndar timis a ngi jot timis nga xam ne bi mu àggee Ndar bañ yëgal gouverneur général xamal ni ko ñëw na gouverneur général da ko yónnee benn liste boo xam ne ay tura ci nekk ni ko turi yooyu ay kilifa lañ yu nekk fii ci Ndar seetal ku la ci neex nga dal ak moom sëñ Tuubaa dal kër Ahmad Xurey Seen fa la dal ab interprète la ab naar la fa la dal bi mu fa dalee nag nit ñi commencé dégg information bi di fi ñëw foofee mu daloon ci kër Ahmad Xurey Seen boo demee école élémentaire ba fa nekk mooy école Xayaar Meng mooy barab ba sëñ Tuubaa daloon ab école élémentaire la léegi bu ñuy wax école Xayaar Meng ci quartier Soor foofu la ne nit ñi commencé di ñëw dégg ni sëñ baa ngi fi waaye vie boobu ñuy def tax tubaab bi am xelam dalut parce que jàpp na ni lii mën naa créer tension ñu tuxal ko yóbbu ko ci geneen kër goo xamante ni nii actuellement fi mu boo demee Ndar fa banque de sang ba nekk foofu benn tubaab moo fa dëkkoon boo xam ne ab médecin la ñenn ñi ne nañ la clerc moo fa dëkkoon ci benn magasin bu mag bu fa nekk lañ yóbbu sëñ bi foofu tëj ko mu ne fa ñu bàyyi ko foofu soxna tubaab boobu yi nag nga xamante ni nii médecin la moo leen wax ni leen lii ngeen def wóorut tëj gi ngeen ko tëj benn barab deretam di ju circulé wul loolu mën na koo indil jafe-jafe lu tax ñu bàyyi ko muy génn waaye bu génnee ci foofu ñuy wax jàkkay seng foofu lay toog def ay nawaafila di bind xasida ak asiru foofu la ko mottale foofu la ko bindee foofii la gisee ak Ahmadou Ndiaye maa béy di ko wax ni ko jox xasida ni ko yaa may seere maa ngi dem maa ngi ñëwaat nga gis ni magi Ndar ñi bi ñu gisee jafe-jafeem ak tubaab bi waxtaan nañ ci seenu mbaax diggante jullit ak morom ja ba dem waxtaan ak gouverneur général ni ko kii nitu jàmm la defut dara dañoo bëgg nga bàyyi ko mu dellu këram tubaab bi ni leen su fekkee mën naa bind na bindee bàyyi waaye bi ñëwee wax ko sëñ tubaab daf leen di leen ni booy àtteeb xeex da ngay dem ca ka ëpp doole nga ñaan ko lu mu nangu ki néew doole dana ko nangu daan ni leen xeex bi maa gañe te moom départ ko waaw mooy moom lañ waroon a waxal door a dem ñaan tubaab bi parce que nit ñi dañoo jàpp ni tubaab bi moo yor doole waaye nee na booy àtteeb xeex da ngay dem ci ka ëpp doole nga ñaan ko lu mu la may ki néew doole dana ko nangu ni leen xeex bi maa gañe te moom demagut kon xamoon na fi mu jëm amut lu mu cay sikki sàkk ñu gis ni ci la 4 septembre sëriñ bi dañ koo jële woon foofu yi mu nekk yóbbu ko ci benn camp militaire mu fanaan fa lañ ko fanaanal le 4 septembre foofu lañ ko fanaanal biñ xëyee lañ ko jëli loolu itam kon mbokk yi ñu àggale fi ñu tolloon ci
waxtaan wi mooy sëriñ bi guddig la 4 mi ngi ko fanaan ci benn camp militaire moo nekk ci Ndar fa lañ ko yóbbu bi ñu xëyee la 5 septembre lañ ko jëlsi foofu mu fanaan ca camp ba biñ koy jëlsi dañ ko fekk muy jàpp ñu taxaw xaar ko mu jàpp ba pare ñu indi ko loolu moo tax bi mu duggee ci bureau gouverneur mu julli gouverneur sax laaj na ne ko lu tax nga julli ci suñu barab bi da nga noo jubloo tooñ walla lu mu doon mu ni leen déedéet dama baaxoo saa yu ma jàppee julli 2 ràkka te bi mi koy jël si dañ koo fekk muy jàpp moo tax bu mu agsee foofu mu julli noonu rekk lu julli nga demee lu simple la ci moom nga gis ni itam ni jugement bi ñu ko doon defal foofu jugement bi huis clos la yéen ay intellectuel ngeen xam ngeen loo xamante ni huis clos la juróom-ñetti tubaab rek ñoo fa nekk ak ñaari nit yu ñuul kenn ki sëriñ bi la ki ci des du sekk bu moxtaar la te jugement bi fekk na ca le 29 août ja dogal nañ li ñuy dogal ba pare xanaa kay jël ay décision ak lire rapport bi mu dégg lañ ci jub ndax sëñ bi moom kenn nekkalu ko fa kon ñoom liñ doon def ñoo gën a xam ni tegewut ci aw yoon mooy yiñ ko tuumaal nga xamante ni luñ ci wax mu dégg ko weesuwu ca indi leen ki ko wax loolu weesuwu ko ci waxam rapport bi biñ ko liiree ba pare itam bëgg nañ mu signature bi lu ne nga ciy dégg benn signature boo xamante ni déedéet lay tekki moom amut signature boo xam ni déedéet lay tekki amut Sëñ Tuubaa daal signé wut waaye da ngay dégg ñaa xul wala ahad na signé bu ko signé woon rek mooy wéyal na rapport ñeneen ñaan dañ nañoo jox daa joxe musta bindi fenn nañ ko jox xalima yooyu yëpp suñuy wax la daal signé wut ci rapport signé wut ci parce que bu signé woon rek mooy validé na liñ def moom signé ngay def wala n'est pas signé waaye signé wut suñ bi daal signé wut ak baat buñ ko nuñ ko mën a réyale seen bi signé wut ci kayit ndax liñ ko tuumaal moom d'accord ci luñ ci wax dana indi leen ki ko wax waaye ñoom lañu juboo ca àtte ba mooy dañ koy exiler dañ koy génn réew mi le 21 septembre lañ koy génne loolu juboo nañ ci le 18 septembre lañ koy yóbbu Dakar mu fanaan fa ba le 21 mu ñu door ko yóbbu weer wu dee danañ ko fay fukki dërëm ngir mu ciy faj soxla mayoon nañ ko itam mu yóbbaale benn taalibe bu koy dimbali ak seen soxna ci njaboot gi loolu sëñ bee ko gàntu moo tax mu ne bil xatti jaahatu adwallaahi asrata awaamin bi zikrillah bil xatti jaahatu sinina waxdi xeex bi moom dong la du rakk du soxna du doom du taalibe du kenn ku ko ci defal dara waaw bil xatti jaahatu sinina waxdi la moom kepp moo tax muy wax ni jihaad yi Sëñ Tuubaa ji doo dégg kenn kun la sawa maam ca la des wala sawa baay léegi tam ba ci jihaad ji Sëñ Tuubaa woote woon ca la ko jële wala soo xam ba ca la ko jële moom rekk la loolu nag dafay fësal rek coobare suñu borom ji nekk ci moom day wax ni Sëñ Tuubaa mooy kiimaanu yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf ndax xudra ak iraada suñu borom a ko moom waaye suñu borom may na ko ci mu jëfandikoo ci noo xamante ni nii kenn mënu ko misaal ndax damay wax ni ñun ñëpp xam nañu Sëñ Tuubaa moom du yàlla waaye li muy def yàlla doon ko man li muy def yàlla doon ko man waaye ñun ñëpp xam nañ ni du yàlla abdullahi wa xadimi rasul sallallahu alayhi wa sallam léegi nag bi ñu defee jugement bi ba pare ci benn cellule bu nekkoon foofu yi fa lañ ko fanaanal fa la ne ginnaaw bi lañ ko jële ci cellule ba yóbbu ko ci fi ñuy wax toolu buur itam ab parc la boo xamante ni tubaab yi suñu amee ay garab yoo xam dañ ko bëgg a essayer ba xam dana dox ci réew mi wala du ci dox garab yi foofu lañ koy ji di ko saytu ba garab gi màgg ñu xam ne mën nañ koo tasaaree suufu réew mi nangu na ko loolu lañ fa doon def wax nañu ci parc buur boobu bii lañ ko boole ak gaynde ga loolu histoire saxal na ko
waaye ñoom gisoon nañ ni sëñ bi bu génnee bu yooree bu génnee garab yépp da koy romb ba ca taatu kàdd gu newoon ci biir tool foofu lay toogee. tubaab yi di ko seetlu di ko remarqué ba mu yàgg ñu laaj ko ni ko dañoo gis yow boo génnee ci kàdd ga rek ngay dem te am na garab yu ko ëpp ker yoo xam moo gën a dëll waaye lam leen tontu mooy kàdd gi cosaanam réew mi la nga xam ne bu ñuy wax patriote Sëñ Tuubaa ko gën a def ñëpp waaw ba ci garab da koy sóoraale muy garab gi cosaanoo gi mu cosaanoo ci réew mi moo tax garab yi ci des lépp yi ñuy sëq ak la ñuy naat amu ci soxla coroon kàdd ga lay toogee ji foofu la ne ba le 18 wax nañu it foofu lañ ko boole ak gaynde nga xam ni lañ ci jublu woon rek mooy faagaagal ko teel a yemale ay mbiram ndax lii muy jëmbat bëgg nu mu sax bëgg nu mu jebbi ci réew mi ba tax na ñuy jëfandikoo xalaat yooyu ngir moom yeneen nettali duggaat na ci nag yu bare bari yoo xamante ni saxut lekkloo suñ maam yi yàpp xaj ak yooyu yëpp amul ci loolu nun noo koy wax 84 marabu it yoo xamante ni tubaab bi da leen a listé convoqué leen benn yoon amul yooyu ay détails la maanaam daa am ñu fi jiitu ci ab nettali lu ñoo xamante ni dafa chronique ci suñu bopp yi dindi ko yombul muy diiwaankat yu jëkk yi fi newoon ak Bamba mos xam yi ñu daan organiser ñoonu nettalee Sëñ Tuubaa noo xamante ni kenn xamul liñ ñu jox lu mu doon te loolu ba tey gi moo nekk ci bopp nit ñi loolu yi fi mu ne nekk ci bopp nit ñi biñ sañcaatee télé yi loolu moo ciy feeñ plateau télé yi yu ñuy wax ak yu bare bari yoo xam ne dañ koy wax yu ñu sos la rek yoo xamante ni dara wéru ci du dara du yëfi nit sax boo koy déglu da nga xam ne lii du yëfi nit waaw sëñ bi foofu la ne ba le 18 dëppoo ak alxamis ñu jëlee ko foofu yóbbu ko ndakaaru bi mu demee waxtu timis sëñ bi daf daan faral di bari lu muy woor rawatina alxamis ak altine moom toujours da koy woor ak yeneen bis yoo xamante ni ay bisama alxamis jooj yi da koo fekk ci koor bi timis di jot fiñ ko fekk muy jàpp lañ ko woo ni ko kaay wuyu kilifa gi mu jóge foofa dem ci kilifa gi sëriñ bi nee na dama jàppoon ni dañ maa waajalal ndogu ndax koor gi ma yendoo ndekete booba néeg bañ ko waajal ca biir camp ba maar day tali néeg la bu yam boo xam ne ci jëmmam lañ ko natt néeg ba la ne ca biir ci ay bagages yu mën a lor doomu aadama kenn xamut nu mu toll muy ay xotti biteel muy ay ràbb di ay pont yuñ perong ci biir lépp a ngi ci biir bi ñu agsee néeg bi dañoo ubbi bunt bi ni ko duggal sëriñ bi bokkoon na ci li mu jaayante mooy lépp luñ ko sant te du ak mooy yàlla dana ko def bi ñu ubbee bunt bi ni ko duggal sëriñ bi taxaw ci bunt bi tubaab bi féete ko gannaaw bëgg a muri kaala gi ndax daa jàpp ni sëñ bi xëy na daa am lu ne ci bopp bi lu muy nëbb wala dara jàpp nii ci kaala gi di ko ñoddi sëñ bi itam jàpp nii ci kanam su kii ñoddee day benn su ñoddiwaatee day avancé loolu taxawaay toogaay bi équilibré wul ñu ba ma ko biñ ko ba ma xee bi muy dugg ci biir néeg bi tànkum di joram bii la jiital loolu da nga ci jàmm nga ni ku fonk sunna la tànkum di joram la jiital te tànk bi nee na bi mu duggee ci biir bi mu ko jiitalee ci kaw ràbb la ko teg te sëñ bi nee na daa bënn ba sar ràbb gi daa bënn ba sar ci kaw waaye teewu tànk càmmoñ ba fekki na bu ndi jor ba loolu da nga ci xamee aw fitam ak njàmbaaram ak ñemeem nga xam ni dafa bënn ba sar ñu boole ko porte bi frappé ko nga xam ni julli gi mu doon julli foofu da koy junji ci xel mi waaye amul genn wet gu mu mën a wëlbatiku wala goo xam ne mën na faru ko wala na te ñaari saar yi gën a gudd mooy Baqara ak Ali Imran gannaaw Fatiha ñoon la fa tari kon rëccuwut lu mu doon dugg ci biir Cheikh Mouhamadul Basir mos na koo laaj ni ko ndax bi la ràbb gi jamee yëg nga ko Sëñ Tuubaa ni ko Mouhamadul Basir bu doon yow ni nga ko yëgee noonu laa ko yëgee waaye da caa teg lu am solo daal ni ko Basir waaye saalituma lu am solo la lu mat a bàyyi xel te da nga gis ni guddi googu ni mu toll ci Sëñ Tuubaa lu bari jaar na ci kawam waaye ni mu bàyyee xel guddi googu bàyyiwu ko xel la ne
ndax da ko bind ida zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabota taarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabaxanil maahi mu ni saa yoo sama xel demee te sama guddi googee ma fanaan foofee ca biir Kaaba ca barab boobee nee na sama xel mi dara du ci nekk lu dul wut ab tey jàmmaarloog tubaab bi defanteeg moom lu ma am jël nga xam ni kon guddi ga metti na tar na waaye nee saa yu moo ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may dëfal ba sama xel génn ci loolu mooy tax ma ni buñ fa defee jumaa Masaalikul Jinaan bii ñu def Ndakaaru naan mooy payuk Sëñ Tuubaa ci ñaari guddi man leen matu ko matul ak pay man naa doon motivation nag waaye matu ko ni leen jumaa ji liñ ci def ci xaalis buñ ko defoon ci walis kerewaat barab ba bañ ko yaboon mu fanaan fa ñu jëlaat melokaan wa defaat ko ci barab ba ni ku ñemekaayu fanaan boo génnee yanu walis bi yaakaar naa kenn du ko jël kon matul ak pay ci sëñ bi matu ko adduna suñu borom diggewu fi ak fay waaye dana fi motivation ngir bëgg ñi ci des góorgóorlu inna kadhalika najzil muhsinin waaye matu ko ak pay bi nga xamante ne ni fanaan na foofu la ñu wax nag ni bi ñu xëyee di ko nettali fanaani nu barab ba ak barab ba ni mu kii barab ba moom ci boppam wax na ni soxna jaara fekk na ko fa ba ni ko lii ab téeñ la waaye yat bi dikk ni ko keroog ba nga ganee àdduna yaa waxoon ni fas nga yéene liggéeyal suñu borom loo xam ne kenn mësu ko liggéey kon engagement la boo xamante ni da koo jël mag yi lébu yi ku ñuy wax Ibra Bint Gueye moo waxtaan ak mag yi lébu ni leen daal lii moom nun nu nekk fi di ko seetaan léegi nañ ko laaj tubaab bi sëriñ bi mu jox nu ko ginnaaw la 21 lay dem ba keroog muy dem ñu yóbbu ko seen kër Ibra Gént bi mu waxee loolu commandant bi sëñta appliqué li mu wax mais da ko jot li gouverneur Dakar mu ni kan mooy Ibra Bint Gueye ñu ni ko jaraafi Ndakaaru la fukki pénc ak ñaar yi mooy seen jaraaf léegi ñu woo ko mu ñëw ñu ni ko soo mënee jël garanti ci ni du daw saa yu ñu koy jël si fekk ko mu dem yow yaay jël place soo mënee garanti loolu ñu jox la Ibra Bint Gueye jël boobu garanti ne leen su dawee man ma wóotu ñu jox ko mu yóbbu ko këram fa la sëñ bi fanaan guddi googu la 19 ak la foofu këram la fanaan ñu ne Ibra Bint Gueye sax def na ca lu xorom mooy daa dem wuti sëriñ bu ko ñaanal ngir sëñ bi bañ a génn kër gi waaw ndax garanti bi mu jël nee na ñaan gi ñu ko jox bi mu ñëwee di ko suul nee na sëñ bi dañu ko Ibra li ngay def lépp xam naa ko waaye garanti bi ma lay jëlal mooy fii du ma ko génn te tubaab bi soxlawu demal nga tëdd nelaw nee na keroog jox na ko fa ak satal ak boppam jox ko fa ab der jox ko ab dokk ni ko Ibra mu ni ko mbag mu ni ko yaa may gunge su may dem su may ñëw yaa may gàttal ñu ni bagage yooyu mu joxoon Ibra Bint gi njabootam dañoo gasoon ca ëtt ba denc ko fa ndax bañ murit yi nangu si ko ku ñu wax Omar Ngalla Ndiaye bi muy gëstu ci sëñ Tuubaa ak sëñ Moustapha Loum sëñ Daam Abdourahmane dem nañ bañ ni leen fii la bagage ba ne ndax dañ koo gasoon suul ko fa def fa béjjënum nag ku ñëw ca kër ga dañ naan la moytul foofu xërëmi lébu yi ñoo fa nekk bul jege bul laal ndax jàppoon ni bu ñu waxee li leen sëñ bi joxoon murit yi dañu ko nangu si moo tax waaye Ibra Ngalla Ndiaye moom bi muy gëstu ci sëñ Tuubaa dem nañ ba wan ko ni ko lii moo nekkoon fii waaye du xërëmi lébu yi du dara bagage boobu ñu jëlewoon sëñ bi nga xam ni foofu yi ci kër Ibra Bint Gueye googu fa la sëñ bi nekk bañ julli tisbaar samedi le 21 septembre bañ julli tisbaar ñu door ko faa jële andi ko léegi pour tubaab bi léegi mu dugg ci gaal gi ñu yóbbu ko ca bato ba pour ñu mën a décoller pour mën a dem moo tax ñuy wax ni jullik sëñ bi ci géej gi waxtu takkusaan la ndax tisbaar moom fii la ko fekk waxtu takkusaan la ñu wax ni itam ni soxna suñuy wax soxna Koura Fall moom da doon dem Côte d'Ivoire di fekki borom këram nee na mook sëñ bi ñoo bokk bato bu ñu duggee moom da doon fekki borom këram Côte d'Ivoire mu dugg ca Kajoor la dëkk da caa dugg ca bato moo nettali sëñ Sàmbay wax ko di ko bato bi maam biñ duggee ci biir sëñ bi muy jàpp pour waajal takkusaan
la madam bu sew ñëw laal ko sëñ bi tàmbali yeesalaat njàpp mi ndax loolu la sunna jàngale xam na ñu am njàppam loolu tëju ko mu yeesalaat njàpp mi bi mu yeesalaatee njàpp mi ba njàpp mi xaaj madam bi ñëwaat laal ko sëñ bi baamtuwaat njàpp mi léegi dañoo bëggoon di ko kangeetloo ba waxtu julli wi jàll ca troisième fois ba ca la sëñ bi lem der bi ca fenêtre ba la jaar ndax booba ndaw la te am na activité ay atam bëriwut ca sawar na soxna soos yi dafa wax sëñ Saam ni ko bato bi dafa glissé la def ba ndox mi di tolloog fenêtre yi mais duggut ci biir sëñ bi sànni der bi ci ndox cëppeelu ci jaar ci fenêtre bi cëppeelu ci kaw der bi waaw waaye da ngay dégg ñaan bato bay daw sëñ bi di sujjóot suufu Daaru Salaam lañ ko indil yooyu yëpp murit ñu ngi koy nettali waaye soxna si moom lii la wax daal ni itam fi sëñ bi doon jullee nee na lu mel ni call meer mooy daw di ko wër waaye bato bi avancé wu fa taxaw dafa glissé taxaw nee na lu mel ni call meer ñun ñëpp xam nañu fii la sëñ bi nekk waaye gisuñu jëmm am jullee ba sëlmal la door a duggaat ci biir bato nettali yu baree bari nag da nga ko ci dégg waaye bu boobaa itam yow nga yor sam xel di analyser bu pertinente xool ba xam parce que sëñ Tuubaa nee na jàppewu ko ak wilaaya bi muy cëppeelu ci ndox mi jàppewu ko ak wilaaya defu ko muy karaam maanaam waxtu suñ borom bi daa jot mu bëgg a julli même bu ci bakkanam desee ñu ni da doon jaamu yàlla ba tax bakkanam des ci ndox ma waaye jàppul woon ni bu cëppeeloo ci ndox mi du diig waaye wóor na ko ni bato bi mu dugg muy daw ci kaw ndox mi moom bato bee gën a diis ab der te bato bi kenn doo nga ko téye muy subhaanahu wa taala doo nga ko téye du pexe tubaab yi du dara yàlla moo tee bato bi diig ki mën a téye bato nag bu mënta téye ab der dese naa man bu baax a baax ay nit day jëfandikoo am xelam waaw parce que bato ak li mu posé ci tonne di daw ci kawam ndox te diigul mënees naa téye ab der ci loolu waaw loolu lu mat a bàyyi xel léegi mu jaar Grand Bassam bi ñu fay jaar le roi Mango moom la tubaab bi bëggoon a jàpp ñu jaar fu fekk ko mu daw ñu dugg ci àll bi di ko seeti looloo tax sëñ bi jaar wàcc ci Grand Bassam boo demee ba léegi Grand Bassam fa mu ne woon na nga fa soxna Koura Fall moom mi mu duggandoo woon ca bato ba mu nekkee fan yi mu am Grand Bassam moo ko doon toppatoo soxna soosi sax ñaanaloon waxoon na sëñ bi ni ko naa bëgg nga ñaanal ma ndax suñu borom daa def awma bant ñu bëggoon nga ñaanal ma sëñ bi ni ko sëy bi gisuma ci doom waaye ñaanal ma ko kër gam dëkke woon Cheikh Mouhamadul Mourtada lañ ko jox moo ko def kër sëñ Touba ba léegi boo demee kër gaa nga fa soxna soosi 76 la fi jóge 76 moom la fi jóge sëriñ bi continuer dem Côte d'Ivoire continuer dem Gabon léegi nga xam ne bi muy wàcc Libreville comme septembre la fiy demee ay mois de octobre ca fin ba la àgg Gabon biir Libreville 3 mois la fa am képp ñu toxal ko yóbbu ko Mayomba ci ak tënk 3 mois rek la fa am 3 mois yi nag lu ne xew na fi fañ ko doon takk ci montagne sainte pour bëgg koo fetal foofa la xewe wahaba lillahu fi sulaasa maa yuxjulul asrata wa salaasa muy fukki officier ak ñaar ak benn commandant nga xamante ni nii dañ koo takk ci ak mango léegi kenn ku ne ñu jox la fetal diir loolu ab cër ci moom pour buñ ko reyee duñ xam ku ko rey bal yooyu ba mu retourné ci seen kaw la jot ca lay waxee ni suñu borom may na ma ca keroog bisub talaata ja loo xamante ni gàccaal na fukki officier ak ñaar ak seen jëwriñ ji ndax seen bopp lañu rey foofu itam gasal nañ ko fa ak kàmb goo xam ne dañ koo taal xam ba ca matt nañ defaloon yonent yàlla Ibrahima ba max ko ca maasale sa waaye suñu borom def mu ràcc ca foofee itam la ca biir camp ba lañ ko dalaloon mook militaires yi ñoo bokkoon fu ñu ne te kenn ku ne xam ne ak militaire akuk caay-caayam maam bu guddee duñu nelaw duñ la bàyyi nga nelaw ak caay-caay yu ne ñu dégg def ak di sëy ci seen biir di ko wan waaye loolu lépp mu ni moom mën na koo muñ ngir ni ñaari malaaka yi ci kaw mbaggam ni mu ko naqaree noonu la ko naqaree te ñoom ñu ngi fi jéemuñu ci dara kon dana ko muñ loolu itam ak muñ la goo xamante ne nii warees na koo jàng ci moom nga xam ne ci diirub ñetti weer yooyu yi di xew tax na ñoom ñemeetuñu sëñ bi parce que yi ñu doon jéem ci moom sottiwut te booba
lu ñu def ci moom dañuy woote publiquement pour ñëpp seetaan ko tax na nag léegi ñu déplacé ko yóbbu ko Mayomba juróomi at la fa am yoo xamante ne ni ci taatu garab rek lañ ko wàcce taatu ay mango lañ ko wàcce fa la ne amutum néeg amul dara taw ak lépp fa la koy fekk lépp ci diggante boobu yi nag la sëñ bi doon dugg ci biir àll bi nga xam ne léeg-léeg day dem ay fan ñu yor benn béjjënu baram boo xamante ni buñ ko toxuraa léeg-léeg mu ñëwaat tubaab bi ñuy bind ci Sénégal di wax ni sëñ bi génn na àdduna booba fenuñu dëgg la ci ñoom parce que amuñu benn information ci moom parce que àll ba nam demee woon boobu ñoom ñemewuñoo dugg ci àll bi di ko chercher ndax weñ ya fa nekk nga xam ne buñ la màttee ay nelaw la lay indil mën nga caa génn doxe àdduna ak rab yu bari yi taxoon na ñu sànni ko fa jàpp ni comme ñoom mënuluñ ko dara mën naa am gaynde yi wala bukki yi wala segg yooyu mën nañ koo lekk moo taxoon ñu sànni ko foofa moom itam mu mel ni ku sànni lay ca lag ca kii ba ca lay ba ndax wéetaay wi mu bëggoon ci jaamu boroomam ak kenn du ko déranger man na ko moo tax mu dem fa ab diir bu yàgg boo xamee tubaab yi wër nañ ko pexe yi daan def yëpp def nañ ko mënuñu koo gis ñu jàpp ni daa génn àdduna ñu bind Sénégal ni leen sëñ bi génn àdduna mooy 1 an bi nga xam ne daan xamuñ ci moom dara après la ñëwaat muy juróomi at yoo xamante ne ni li gën a metti ci ak dundam foofu la ko daj foofu la ko daj nga xam ne fukki dërëm lañ ko daan fay par weer fukki dërëm bu ñu ko joxee da koy sànni benn tubaab bu ñu am Ronago cofeel gu amoon ci Sëñ Tuubaa sax mujj na mu déplacé wu ñëw foofu di ko wéttali nga xam ne am na benn taw boo xam ne Ronago dafa ñëw léegi ne ko kaay dugg ci sama waañ mi ndax ndox mi bari na wal gi mi wal ak yooyu pour yóbbu bagage yi sëñ bi di dabi gaal yi ma xam ne Ronago moom tëj nañ ko ci 1 an ci dimbali googu mu dimbali sëñ nga xam ne léegi capitaine commandant yi ko doon def lool dafa mujj ñoom ñemeetuñu sëñ bi ndax ñu naan yàlla gabon jaa ngi ku wax mu rey la ba kuñ fa affecté lekk nga lànk Duuduma Mbay chef de douane la woon daal ni moom ab Sénégalais la ni moom liñ bëgg ci moom léegi mën na ko nañ ko jox léegi moo taxoon ñu nommé ko foofu mu doon commandant bi nga xam yi gën a metti ci dunduk sëñ bi ci biir Gabon Duuduma Mbay moo koy teg daana ko rooseloo ay garab sardin takk arrosoir dem roose ji lu ne daana ko def loo sëñ bi mooy fóotal boppam mooy wutum ndox léeg-léeg mu def ko yu méttee métti waaye Duuduma Mbay fa mujj mooy daa génnoon di doxantu ànd ko planton ñu réeroo ci biir planton bi yëngu mu teg ko aw rab fetal ko planton ba faatu ca lañ ko jàppe yóbbu ko njole juge ko tëj ko folli ko mu mujj dof ba mu demee àll ci dem àll yi lay tibb di lekk ci lay lekk yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni nii sëriñ bi mat na bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee ngir jëkkante ak waxtu wi daa xat te mi ngi guddi foofu lañ koy dagg rek xëy na ci yeneen jataay buñ dajee mën nañ ko àggale waaye ñu waxoon ni naa wax tuuti ci Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni moom lañ dara jàlle journée bi doon doomi Cheikhul Khadim di doomi soxna Fatimatu ak Suxra sëriñ bi jële woon leen gànnaar ñu doon ay surafa sëriñ bi suñ borom dogal moom mu feeñ ci 1912 ci Daaru Alimil Xabiir doon takk ndeer Sëñ Tuubaa damay wax nag doomi Sëñ Tuubaa yëpp Sëñ Tuubaa lañ niru ñoom ci seen bopp nag niroowuñ waaye ñoom ñëpp sëñ bi lañ niru sëñ bee ko dalal alxuraan sëñ daama ko jàngal bi mu jàngee xam-xam ba pare jàngee alxuraan ba mokkal ko bind ab kaamil ni ko bokkam yëpp defee ko yóbbu njaareem ci sëñ mat dem mu jàng fa yóbbaat nañ ko fi tiib ci sëñ mat Lamin Jóob ginnaaw bi mu dem gànnaar jàngi fa waaye taxul nag mu des fa ca bokk ya njàng ma pare daal del siwaat ñibbi siwaat Sénégal nekk fi wéyal aw dundinam ci mag yi nga xamante ne ni ñoom la ko sëriñ bi booleel muy Cheikh Mouhamadul Moustapha muy fi taawub Sëñ Tuubaa mu jël boppam jox ko ànd ak ñoom fi mu dëkkee woon mooy fi ñuy wax kër mag moom foofu moo doon këram foofu yi moo doon këram nga xam ne lañ leen yare woon mooy jaamu yàlla ak liggéey loolu lañ leen yare jaamu yàlla ak liggéey ak yar ci loolu rekk lañ leen yare taxawal ay nit di leen toppatoo di leen taxaw di leen jàngal seen diine ci loolu la ba ci bi muy demee ba jot ndigal ci waajuram muy toppi tànki sëñ bi delluwaat Gabon nee na Sëñ Tuubaa ko feeñu ca Louga feeñu ko ci Mbàkke feeñu ko ci Ndakaaru xamal du ko liggéey ba daa des te yow laa bëggoon nga dem mottali ji ko mu ñëw Ndakaaru laaj ay renseignement pour nan lay def ba dem Gabon
dem Ndar ñu ni ko léegi il faut nga am 400.000 te nee na sëñ bi daf ko wax ni ko yoon wi ba ngay dem bay delsi bu ci jëfandikoo dërëmu kenn li nga ciy def lépp na doon saw ñàq nga xam ni 400.000 francs lañ ko wax ni ko 200.000 yi moo lay yóbbu aller retour 100.000 francs 200.000 yi ci des garanti nga koy bàyyi fii boo delsi ñu jox soo ko amul nag jëru nga fiy jaaraat ndax luy sax doo ko am nga xam ni moom la lijjanti ñu ñëw joxe ko ñu te nga xam ni këram gi ci Mbàkke Bari fa la déparé Mbàkke Bari gi ci Mbàkke foofu la déparé dem Kaolack dem Tamba continuer noonu ba bi mu àggee Gabon bi mu amee Gabon itam mooy seet barab yi nga xamante ne ni fi la sëñ bi doon jaar yàlla dogal itam mu fekk fa góor gu ñu wax Samba Ndiaye nga xamante ne ni am na 94 ans bi fa sëñ Ibrahima di dem nga xam ni moom fekk na fi sëñ bi te nee na sëñ bi ni waxoon na ni ko danaa fi dellusiwaat te danaa la fi fekk mango ya fa nekkoon juróom-ñeenti mango la woon sëñ bi ni ko mango yi balaa jeex bu desee genn danaa fi ñëwaat mango googee genn mango googee Samba Ndiaye bokk na ak sëñ Ibrahima fanaan fa def nañ fa lu bare bari nga xamante ni ni moom nee na ko man xam naa ne sama àpp mat na ndax li ma sëñ bi waxoon teg naa ci sama bët ànd na ak sëñ bi seeti barab yu bare bari yoo xamante ni fa la sëñ bi nekkoon dafa dem seeti na barabu Saa Moori Touré barab yu bare bari Cheikh Ibrahima visité na ko fa la nekk ba Tabaski fa la Tabaski ba Tamxarit wa jàll mu door a wàññikuwaat ñëwaat Sénégal ci 1954 nga xam ni tukki bi lépp ci at moom yi la dem ci la ñëwaat 54 boobu itam ci la yàlla dogal mu bàyyi koo fi nga xam ne ku am baatin la doomi sëñ Tuubaa am na baatin moom mooy loolu mooy géej gi bari na ndox waaw loolu moom suñ borom noonu la leen mooñaal waaw loolu la leen mooñaal parce que da ci am loo xamante ne nii ku la tungoom nga jottali ko lu mu jotut te sëñ bi da leen a tungoom moo tax léeg-léeg ñuy def loo xamante ne nii da nga naan lii est-ce que sëñ Tuubaa daan na ko def wala sëñ bi def fekk sëñ bi da leen a tungoom te ku la tungoom nga jottali ko lu mu jotut mooy da leen a tungoom nga xam ne Senghor ñëw na fi bi muy laaj réew mi dem siyaare ji sëñ Fallu ni ko demal Mbàkke ca Ibrahima Senghor ñëw siyaar sëñ Ibrahima mu tegal ko benn tabuleen Senghor ni du ci toog sëñ bi ni ko ndigal la toogal bi mu toogee ñoom ñëpp mu toog si mu ni ko nii nga toogee tiim na da nga ni yilifi réew mi da nga ni yilifi ñoom ñëpp waaye man du ma ci bokk ndax bu boobaa du ma fi fekk kon xamoon nañ seen démb xamoon nañ seen démb xamoon nañ bu baax a baax ne parce que photom bi boo ko gisee fi mu ne da ngay defee ni magum juróom-ñaar fukki at la te 42 ans la dund ñeent fukki at ak ñaar moom la dund te boo xoolee photo bi da nga naan kii xanaa magum juróom-ñett fukki at la wala juróom-ñaar fukki at ak nangam te 42 ans la dund suñu borom dogal mu bàyyi fi njaboot muy sëriñ Daam bàyyi fi sëñ ñu Fallu ak sëñ Xaadim ak sëñ daawa ñu Fallu waaw sëñ Mamoor mu tuddee sëñ Mamoor Anta Sali ñooñu la fi bàyyi sëñ Daam yàlla na suñu borom yokk yërmaaneem ci kawam sëñ ñi fi si yàlla na suñu borom guddal seenu fan ba li waajur yi doon naan ñu mottali ko ndax gis ni ku am relation la woon ak njabootu sëñ Tuubaa gi bàyyi woon nañ ko xel bu baax a baax sëñ Fallu tudde na ko doom sëñ Blaat tudde na ko doom ay relation ak njabootu sëñ Tuubaa gi relation yu dëgër la yoo xamante ni na leen seen bàyyi yare woon fa mu leen bàyyi woon foofa rek lañ teg loolu mooy tax may wax ni nun génération bi suñu yittee moo doon gëstu sëñ Tuubaa ba xam ko te fexe koo dund ndax bokk ci coow li bari yomb na bokk ci yëngatu bi yomb na waaye xam li xew moo jafe ngeen nekk ci ay barab yoo xamante ni nag gox bi ngeen yor mën ngeen ci liggéeyal sëñ Tuubaa mooy xam-xam ngeen di sàmm da ngeen ciy boole gëstu sëñ Tuubaa boo amee xam-xam xam sëriñ bi da nga mën a bokk ci ñuy véhiculer message bu sëñ Tuubaa sëñ bi message bi jàllut bi te am ngeen ci responsabilité message bi jàllut murit yi ñu ngi fépp ci àdduna ñu ngi fépp waaye message bi jàllut message sëñ Tuubaa bi jàllut àdduna sëñ Tuubaa lay wër waaye xamu ko nit boo xamante ni njariñul kese la te amul benn lor boo ci génnee sëñ Tuubaa doo génne ko ne koo gis muy waaxu loolu lay wut njariñ lu ënd toog lor waaye xëy na ñoom xamuñu nu ko àdduna di wooyee kon communication bi des na te li ñuy tax communication bi jàll mooy làkk wi àdduna di làkk li muy jëflante noonu nu xam ko moo xam tubaab ba la moo xam anglais ba la moo xam espagnol ba la moo xam ba ci chinois yi dama ne yonent bi sax bu ñëwaatoon te bëgg message am jàll dana làkki chinois ndax ñoo fi ëpp kon loolu ci seeni loxo la ne dëkk bi dëgg la murid yi bari nañu am xam-xam waaye xamuñu sëñ bi
bari na ñu xam sëñ bi waaye dégguñu làkk wi àdduna di dox. suñ conférence kat yi ñu ngi fépp di dem léeg-léeg nga gis ko daggal bi mu dem Italie léeg-léeg nga gis ko dem France léeg-léeg nga gis ko dem Amérique waaye conférence ba ndax dana am njariñ amut njariñ ndax ñun ñii rek la fay fekk wax ak ñun ci làkk bi mu dégg mooy ay wolof lu leer naññ. tubaab yi dañ ñuy wër gis ñuy yuuxu di daanu mu xam ni ñii li ñuy dégg dañuy laaj sax est-ce que danoo dof wala doon defoon waaye li ñuy wax suñ ko doon wax ci seenu làkk ñu topp si Sëñ Tuubaa waaye heureusement bu fekkonte ni dañuy wax tubaab ca biir français ya di làkk wax histoire sëñ bi ni mu demee wala ci italien ca biir Italie wala ca Amérique ci anglais da nga gis tubaab yoo xamante ne ni noonu la ñuy wër parce que xam nañ kuy jëfandikoo seen xel lay doon waaye bu fekkente ne ni dama ne mu ne xaa rek ci lañ fas yéene waxtaane Sëñ Tuubaa dama ne mu ne xaa moom soriwut nun dong ko dégg moo tax message bi jëllu murit yi nag ñu ngi fépp parce que crise économique bi moo leen génne dëgg la ñu ngi sàmm di conserver liñ fi jële woon waaye ba léegi yaatuwul léeg-léeg nit di ma wax ne ma tubaab yi tuub nangam ak nangam man leen man li ma jaaxal mooy dama gisagut ay moodu yu génn ne daa am seen xaritu tubaab bu faatu ay bokkam jox leen ko neen ab murit la toppatoo leen ko te tubaab yaa ngi dee te suñ armée yi ci tubaab moom suuluñu foofu tubaab dikkuñu kon tuub gi mat naa xoolaat waaw mat naa xoolaat bu baax a baax li ñuy wax ni dañ cee tuub moom suñ armée yi moom newuñu ci te dégg gu ma it ak moodu wala benn daayira bu nekk Italie wala bitim réew boo xam ne dañoo am xaritu tubaab boo xam ne bi mu dee seen i bokk dañ leen kii seen bokk murit la taxawu leen kon am na ci lu wérut waaw moo tax nun nu war a góorgóorlu jàng xam-xam ba am ko gëstu Sëñ Tuubaa ba xam ko ba buñ génnee làkk international yi adduna di wax ñu mën caa waxtaane Sëñ Tuubaa ci anam bu leer nit ñi loolu lañ soxla te loolu yéen la suñu borom dogal ngeen toll ci wax jaayam am na ñoo xam ne weesu na ci ñoom mënatuñ ko waaye na ngeen xam ne gox baa ngi seeni la te mën ngeen cee liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tasaareel ko am njàngaleem fii ko unaadi kullal bilaadi réew yëpp la Sëñ Tuubaa woo te réew yëpp nu déggunu dama ne mu ne kon am na ko war a communiquer ak ñoom lakin unaadi kullal bilaadi fii ko unaadi kullal bilaadi lakin unaadi kullal ibaadi jaam ñëpp la woo te jaam ñëpp dégguñu wolof réew yëpp la woo te réew yëpp lëkkuñu ay wolof kon la réew yay communiquer ci seen biir ba mën a déggante yoon la nun nu xam ko ba mën a jàllale message Sëñ Tuubaa ci ñun la dese waaye Sëñ Tuubaa wàccoon ak ñun noo ngi wàcce foofu suñu kàddu yal nañ suñu borom boole dimbali te defal tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.